السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو سرين بمرحبا من لي زيار والحمد لله. تاي نيغي ني تي جبل السلع موم لا نيو زيار سي جبل السلع كوم نيم كو خامي مو نيكون ci gannaaw xandax bañ gëssé xandax ci kanam jabal sal'a dañ ko gas jabal bi faré len ginnaw ñu gas xandax pour gaay bañu mëna ñëw seen kaw fi moy jabal sal'a mom lay bayyi di wax ci sayrul qalbi nan balla inna hadi ardu taha muhammadu fadaka aqiqun ذاك سلع وغرقد في موي سلع فذاك عقيق عقيق موي واد العقيق واد العقيق مومي بلاص بو بركه لا ان شاء الله دنج فا ديم بو سوبا يالا موم لا يونتو واخون ني واد العقيق واد المبارك دنگا امنا بنن حديث بو خامني يونتو دا فخني اتاني الليله آت من ربي فقال صلي في هذا الوادي المبارك ñewal na mo ci guddi gi nama julil ci xur wi parce que xuru barke la ta moy wadi al aqiq mom lay bay do wax fadaka aqiqun fadaka aqiqun daka sal'un tay nak ñu ci sal'a moy daj bi wa gardaq moy baqiya baqiul gharqat la gharqat moy baqiya la ñu tuddé baqiul gharqat ndax gancho ko gharqat dafa bari won rek ñu tuddé ko waye li am solo rek moy tay ci daj bi la ñew sal'a ñu fassiyene yegg nak ci kaw inshallah wal leen place bi nga xamné yonent bi alayhi salatu wassalam fala daan fanan jamonoy xandax jamonoy xare bi ba gaay ñëwé ci leen songu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu naan endu ci place bam naan endu moy masjidul fath légui mom lañ tabax masjid tuddé ko masjidul fath fofu la nek bëccëg waye bu guddi jotaan sahaba yi dañ koy jël am benn xuntu buñ koy neub moy kahfu bani haram wa kahfu bani haram la xundu yu tuddoon waye gën bañ fa la laan yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa lañ ka daan andi mu fanaan fa sahaba yi taxaw nak diko garder parce que bobo wallahu ya'sibuka minan nas waccu gut dañ nan garder yonent bi alayhi salatu wassalam gannaaw bo xamé nak yonent nek na ci xuntu wo ba jibril fekk ko fa nako yalla mu ne lan nga bëgg gannaaw bo xamé nak yonent nek na ci xuntu wo ba jibril fekk ko fa nako yalla mu ne lan nga bëgg mu def ko saw xeet yonent nako allahu a'lamu yalla mo gëna xam nu wara def sama xeet jibril deluwaat ñëwaat ne ko sa borom neena yalla wax na la inna lan nasuka fi ummatik wala bi ummatik ñun duñ la defal lu ñaaw saw xeet manam saw xeet xiw rek moy xew ci ñoom ci la yonent sujud nak sujud bu gëna gudd ñenn ci borom xam-xam yi neena sujud bu gëna gudd ci dundu yonent sallallahu alayhi wasallam kéro jour bobu la ko yonent sujud ngir sant yalla dégg nga ko bobu lañ tuddé nak këf bobu lañ ko tuddé gharu sajda moy kuntu sujud gi moy kuntu yonent sallallahu alayhi wasallam sujudul ma ngi far nank xamna inshallah xawna sori tuuti mais dana jema yegg ba yegg ci xuntu yi wal leen ko fofu la an yonent di fanan bu bëggee nelaw amna benn ruq bu nekk ci xuntu yi fa la daan tëdd di nelaw bu bëggee julli fofu la daan jullé di def qiyamul layli dégg nga ci kaw xuntu yi bo yegg fa ci kaw amna benn ki bu ndaw bu fa nekk bobu fi amul ndox yonent bu bëggee japp bobu du am ndox mu jëlon xetam fi door ko ci kaw doj bi yalla balal ndox fofu mu lan jappé fofu mo non jappé kaayam bu soobé yalla yoy yeb dañ ko inshallah ma ngi yegg bu ma yeggé rek danañ leen wax taari fi moy sabak inshallah aqiqa dañ fa dem inshallah baqiya mom dem nañ fa ba paré yeneen place yeb bu soobé yalla dañu and ak yeen inshallah ci kanam ma ngi yegg ni ma ngi waji yegg ni ci daan yonent sallallahu alayhi wasallam di fanan الأحزاب ولا حسبة الخندق ماشي معك باهنا بلاص باهنا الحمد لله يالا دفنا نك ñewon nañ fi dembu
julli fi ñaar raka sujjóot fi sujjóot ak shukru comme ni ko yonentu defee woon tey nag dañoo ñëw rek pour wan leen ko gannaaw bu ñu leen ko wanee ba pare danañ ko def fara def dañ fi ñaan dañ fi teewlu bokk yëpp gis nga fii la naan jullee guddi gi di taxawal guddi gi di def kii bu sonnaan pour dallu gis nga ruq bii fi la daan yonent sallallahu alayhi wa sallam di tëdd noppalu bu bëggee julli génn foofu ñëw fii julli saxaaba yi taxaw nii di ko garde ridwanullahi alayhi damaa xaw sonn nag dégg nga fii démb tëdd nañ fi ñu tëddaat fi tey incha allah barkeeloon si ne yonent sallallahu alayhi wa sallam tëddoon na fi alhamdulilah fii la laan yonent di fanaan di fi tëdd guddi gi fanaan fi saxaaba yi garde ko bu bëggee julli génn jullee fii mooy fi ma la wax nii sallallahu alayhi wa sallam salaatu wa salaamu alayka ya rasulallah fii la ko Jibril ñëwee fekk ko fi na ko yàlla nee na loo bëgg mu defal ko saw xeet yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla moo gën a xam li muy defal xeet bi Jibril dem ñëwaat ne ko sa borom nee na du la defal lu ñaaw mukk saw xeet moom ko waxee loolu rek yonent bi daal di sujjóot fekk Muaz ibn Jabal mu ngi wër yonent bi fu ne ci biir Madina gisu ko ñu ebal ko fii na ko demal ci këfu Bani Haram laay wax këfu Bani Haram na ko fekk yonent bi bu ñëw fekk yonent bi sujjóot Muaz taxaw yonent bi sujjóot mu taxaw ba Muaz mu ne man ñaaw njort na sax yonent dañoo jër ruuxam gi maanaam dafa dee bi jàgg yonent door a siggi ba mu siggee Muaz ne ko man de maa ngi ñaaw njort na sax dangaa far jàll yonent na ko déedéet xam nga lu tax sujjóot bi yàgg mu ne ko Jibril moo fi ñëwal laaj ma loo bëgg sa borom defar la ma ne ko sama borom a ko gën a xam mu ne ma mu dem ñëwaat ne ma sa borom nee na doo am lu la naqari mukk sa xeet bi kon daal danañ gëñe laxsaab bu soobee yàlla mu ne ma mu dem ñëwaat ne ma sa borom nee na doo am lu la naqari mukk sa xeet bi kon daal danañ gëñe laxsaab bu soobee yàlla danañ gëñe xare bi dégg nga wax bi yonentu wax loolu xare laxsaab nag buñ ko waxee mooy gaa ñi dañoo defoon taxasub si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waa Bani Nadir waa Quraysh waa Ahabish waa Banu Murra waaleykum salaam dégg nga waa Ashja ak Banu Qurayza te ñoom ñëpp si lañ bokk ñu def ñu complot àndandoo ñëw ne dañuy xare songu yonent bi raafal Madinatul Munawwara ray képp ku fa nekkoon gis nga fii nii paa bi toog fi la daan yonent bi fanaan هناك مبيت رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبيت فيه كان يبيت فيه في أيام الخندق أيوة هذا هو المبيت هذا هو المبيت وهنا هو المصلى كان يصلي هنا قيام الليل أيوة ويبيت هنا أيوة في أيام الخندق في الليل كان يبيت هنا ويصلي ليلا في هذا المكان صلى الله عليه وسلم فتش النبي صلى الله عليه وسلم حوالي هذا الجبل أيوة فلما كان عائشة رضي الله عنها اذهبوا إلى هذا الجبل رسول الله comme ni ma leen ko waxee gars yi dañoo def coalition mooy waa Bani Nadira ak waa Quraysh ak waa Ahabish ak Banu Murra ak Ashja ak Bani Qurayza ak ñoom ñëpp ñu ne tey nag dañuy faagaagal Madina rek benn yoon ñu noppalu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ray mbooleem ku dëkk Madina ray yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine lislaam daal di jeex ba ñëwee nag loolu moo waraloon xare Xandaq si gàttal waaye li ma bëgg a wax rek yonent bi fii la naan fanaan bu guddi jotaan fii lañ ko daan andi fii waa ji toog bu dugg fi tëdd fi fanaan fi saaba yi di ko garde bu tëddee noppalu ba mu yàgg bu bëggee julli fii lay taxaw julli ba yàlla def nag ñu gañ a xare bi incha allah comme ni ma leen ko waxee noonu Jibril ñëwal ko ak la mu ko wax ak la ko yonent tontu Jibril demaat ñëwaat bégalil ko ne ko yàlla du toroxal saw xeet yonent si la sujjóot bu gudd boobu ba Muaz ibn Jabal ne damaa foogoon ne sax yonent dafa dee deewuma mais yàlla dafa ma bégal ne sama xeet dara du ñaaw du leen ko def loolu laa loon sujjóotal léegi nag ginnaaw loolu dama leen di wan yonent bu bëggaan a jàpp comme fii yëpp doj la fii ngay gis nii lépp aw doj la amul fenn fu fi ndox mu ne daal gis nga lii mooy jabalu sax waaw
yëpp radiyallahu anhu léegi dafa jàpp dafa am dafa doon etam ndox ball foofu la naan yonent di jàppee mu ngi ci kaw xaar bi tuuti encore damay yéegaat pour wan leen fi ndox ballee woon ngeen xool ko nga xam ne kéemaan la ci aw jabal gaj bu waw koŋ yonent dóor xetam wi ndox balla sallallahu alayhi wa sallam aw jabal gaj bu waw koŋ yonent dóor xetam wi ndox balla sallallahu alayhi wa sallam waaw maa ngi eeg doj bi nag neexutu eeg waaye sorewuñ boobu tey ñu àgg incha allah aywa place baa ngi nii fii la daan yonent sallallahu alayhi wa sallam di jàpp si fii nag wax nañ ne yonent dafay dóor et bi rek ndox ball ndox moomu fan yu fii fanaan yëpp si lay jàppoo gis nga boo xoolee nii da nga xam ne fii ndox daw na fi gis nga ko fanaan ndox mi di jaar ñu ngi nii def marqué fii la daan ndox mi di daw gis nga ko boo xoolee sax bokkut ak doj yi ñu dafa na fii dafay ñuul mais place bi la ndox mi di jaar boo xoolee nii gis nga waaye ñeen xam ne fii ndox jaar la fi fii nag yonentu itam wi rek la fi door ndox ball ku bëggaan a jàpp fii lay ñëw jàpp wàcc dem ba ci xaar wa xaaru sajda mu julli naafi la def mi def yëpp alhamdulilah ñi mooy place yi fii nag jabalu Salaa nag yu bëree bëri fi waaye tey bii lañ doon leen si yoon mooy fi mu naan fanaan ñu koy garder bañ ñu rey ko parce que dañoo bañ ñu yongaan ko ak fi mu doon xer bi ndox ball loolu mu'jizatu min mu'jizaatihi alayhi salaatu wa salaam ñu fi daan jàppoo diiru fan yooyu yëpp gannaaw ga gis nga ko benn ndox nekkatu fi sallallahu alayhi wa sallam